subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal. tomb bi ñuy fàttalente dañu koy tënk ci lan mooy mbooloo ak lan mooy booloo. bokk yi ànd bu nit gis ci tàggoo lay mujj, ànd bu mën a doon. bi ci gën a dëgër nga xam ne moom la aw nit di jëkk a ànd ñuy ma ànd mën a soog a ànd ndax ci la seenu am di jaare mooy fas ab sëy. sëñ bu mag bi bu ñu mësaan fas ab sëy ba noppi bokk na ca ñaan yam daa jëfandikoo léeg-léeg ñu bari dégg na ko ci moom: yàlla na ci jàmm jëkk barke mujj ci. waaye ñépp xam ne tàggoo la ñuy mujj, waaye yàlla na ci jàmm jëkk barke mujj ca. lu mat a bàyyi xel la nag ci ànd. mbooloo ak booloo nag ana ñoom ñaar fu ñuy mujj. gis nañ ci suñ jamono ñu ànd nis tuuti ñu doon mbooloo mu bari. mbooloo mu bari nag ci diine boo xasee ba mat fukk ak juróom rek am nga mbooloo, waaye rawati ñu naan nangami junni nit la. nangami junni nit nag mbooloo lay gën a doon li ëpp ci mbooloo. moo tax ñu ànd ba mu yàgg ñu tàggoo di waxante lu nekk bu mu jaaxal kenn. ab ànd moo demee noonu. ba ca du tàggoo rek mooy bi yàlla tax. am na fu ñu suñu borom digale ñu doon ñu booloo walla bokk mbooloo mu booloo donte néew na lu muy am. waaye digle la ci alxuraan ci ay warab yu wuute ñu booloo. bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. mooy leen ci buumuk yàlla gi. mooy leen foofu mbooloo mu fas yéene ngoyandoo lay waxal. ñu bokk pas-pas, bokk liñ bëgg, di bokk di bañ. ñooñ ñu tudd mbooloo. bëggoon nañ ko waaye ndigalul yàlla dab leen ca. ña ko xamagutoon ndigalul yàlla dab leen ñu dem wuti ca mbooloo ma bokk ca. wala tafarraqu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. waaye am na foo xam ne it yéen ñaar ñi xamanteegul te xam ne yéen a bokk mbooloo mu ngeen bokk te di ko déglu moom ba xam lu leen digal it yéen a ko bokk. am na fu ñuy waxee ne innamal mu'minuuna ixwatun. am na ñu koy firee jullit yépp ay bokk lañ. waaye li ko tax a jóg mooy koo xam ne dafay daa bàyyi ko fa mu nekkoon dugg ci lislaam faatu. noonu moom doxatul diggante ma ki bokkam, waaye alal la mënu si ko ñàkk doon, waaye jullit yépp koy doon, kon ñooy ay bokkam. innamal mu'minuuna ixwatun. yéen ñi bokk pas-pasu gëm yàlla bi yépp ay bokk ngeen. yéen a bokk menn mbooloo, kon booloo leen ci mooy fa aslihu bayna axawaykum. booloo. waaye diggante ñaar ñuy jëflante it ak lu ñu mën a jëflante, muy jëflante boo xam ne njariñul àdduna kese la walla lu tàmbalee àdduna jëm àllaaxira la moo ci gën a bari. te loolu mooy li ëpp jullit di ëpp ci li muy war a jëfandikoo. ba mu koy diglewu ko ñaar ak ñett rek walla ñaar kese yam ci yéen ñaar ñii déedéet. daf koo def mbooloo moo xam ne dañoo war a bokk booloo ci nangam: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. waaye gis nañu foo xam ne
yàlla wane na fa ni mbooloom kese kese amul benn njariñ rawati nag mbooloo moo xam ne àdduna dong nga leen boole. loolu suñ ko waxee mën nañ cee dugal politique bi. gis nañu ba tey ñu ànd ku ne di wax ci moroomam lu rafet benn bis rek ñu xëy kenn ku nekk di wax ci moroomam lu ñagas a ñagas loo xam ne ni ko wolof di léewee naan weñ woo ca dal rek dee ak weñ nem jafee raaye. kon mbooloo li ëpp ci fu ko yàlla tuddee mbooloom kese kese moo xam ne bokkuñu dara lu may intérêt kese foo demee ci alxuraan boo ko ci gisee laa moo cay topp walakin akthara annaasi li ëpp ci nit ñi mooy mbooloo mi li ci ëpp laa yu'minuun amuñu pas-pas bu dëgër gëmuñ yàlla xamul lu leen boole waaye du yàlla walakin akthara annaasi laa yashkuruun walakin akthara annaasi laa yaalamuun bari na waaye am na fu muy joxe misaal it ci loo xam ne mbooloo mu bari war nañ koo man waaye suñ booloowut nag dañ koy tële ba faw am na fu muy wax ci alquran yaa ayuha nnaasu duriba mathalun fastami'u lah yaa ayuha nnaas li ëpp ci fi mu koy jëfandikoo mooy day wax ak kuréel bu néew ci jullit yi waaye ñu ngi ko gën a jëmale mooy ñu gëm gutoon yàlla maa ngi leen di tegal aw cax maa ngi leen di cax maa ngi xool ba xam ku koy mën a càqi fastami'u lah inna alladina tad'una min duni illahi lan yaxluqu dubaban walaw ijtama'u lahu wa in yaslubuhum addubabu shay'an la yastanqiduhu minhu da'ufa at-talib wal matlub nee na ñi booloo ba defe ne yëkkati ay wagga jot ne ñun mbooloo lañ ñooy mbooloo sàngam lu leen neex def nee na bu ca booloo amul te booloo yàlla mooy joxañ nañ koy defe luñ bari bari soo leen waxoon ne leen weñ yi di naaw yéen ñi bari xam-xam ci mbooloo mi yéen ñi ci bari alal am ci lu ne liggéey leen ma aw weñ yi di naaw lu mu bu ci gën a tuuti yàlla nee na luñ bari la ñuy mujje mooy yor ay lex rek ndax duñ ko man ndax mbooloo lañ waaye boolooguñ ku nekk sa intérêt la bàyyi ci sa moroom nee na ku ci weñ saraxit dugg ci bakkanam di wóolu loolu muy bëgg a dee it mën nañ ko wër ku nekk naan defal nii defal naa waaye mënuñ ca dara yor ay lex rek kon mbooloo amul njariñ waaye booloo moo am njariñ am na fu muy wax ci alxuraan it di wane ñàkk gu mbooloom kese kese am njariñ ñàkk njariñ laqad nasarakum allahu fi mawaatina kathira wa yawma xunaynin id ajabatkum kasratukum falam tuxni ankum shay'a wa daqat alaykum al ard bima raxubat thumma wallaytum mudbirin bisa ngi nii boo xam ne da ngeen a takkoon xare bari mbooloo lool waaye ndekete yoo am na ca ñooñ dañoo bokk ci mbooloo mi waaye boolewuñ seen bopp ci ñi war a booloo nee na lim bari ba amu ca njëriñ cey waji bu leen yàlla walla wutoon keram kon boo wutuut sikkim nga neb dën kon mbooloom kese kese da ngay dégg ku naan maag sama mbooloo daa juum daa war a ne man ak sama mbooloo su fekkee la ñuy wax dëgg la ci ñoom moom it la muy wax dëgg ci moom ana nu ñuy booloo mi ngi mel ne nga fab suukar def ko ci am ndox nit mën naa fekke bañ ko cay def wala mu bañ koo fekke waaye saa bu ko mosee dana xam ne saf na suukar a ngi ci waaye coono dëgg-dëgg mooy jéem leen tàggale loolu mooy lu booloo ni ñu koy waxe sax dañ koy boole naan wala ñu boole tuur waaye jàpp nañ ne kenn ku amum xel di boole ndox ak suukar di tuur moom wala su ko laaj loo ci jublu moo tax borom xam-xam tënk ko ci ne mbooloo mu ànd te mbooloo mu booloo te yàlla rek tax mbooloo mi booloo mooy ñu yàlla rek tax nee na fa ñuy mujj mooy alhamdulillah
waaye su leen leen boolee luñ bari bari doole tey mbooloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek moo ciy mujj bu mu bett kenn. mbooloo moomu ak mbooloo mi nag nu mën a demee ña ciy ay jullit nañ xam ne yàlla nee na ci alquran yéene jooy mën a am ci bokk ca mbooloo ma wala mu dem di booloo ji ak mbooloo ma yàlla santaane na xam ne lenn lu mu def moom kenn yàlla dana ko laaj ëllëg waaye lu mu ànd ak ñam àndaloon def ko it danañ leen ko bokk laaj ñoom ñëpp ëllëg ci biir jékk ba yàgg mu génn ca mbooloo ma du ko ca musal faw ñu woo ko ne ko bañ koy def yaa nga ca woon te ngay bokkoon te fekk du mucc moo tax dund gu teey gu ànd ak jàmm joo xam ne nit ki bu ci faatoo mënees naa rafet ci moom njort nit mënu koo jële ci mbooloo mu muy bokk ñu di ko ci limaale kese waaye mi ngi koy amee ci mbooloo mu muy dem di ca bokki mu fas yéene booloo ji ak ñoom su fekkee ngërëmul yàlla nga ca te muy dëgg ci moom te kattan su mu ca am lu mu néew néew mu fas yéene defee lu baax ba mu jeex tàkk ba yàlla di ñëw ko dogalam ndax lenn luy sax amul suñu demee ci alxuraan danañ ci fekk yàlla di jox wàll lool li nit kiy jëf ak di ko wax suñ jamono nag wax bari na lool waaye wax ji mënu fa bàyyi dem bàyyi fa jëf ja ndax ñaari koo gis mu wax rek mën naa am dañ ko waxal lu mu def muy delloo weccatam muy delloo ko weccatam yàlla nay lu baax rek danañ fekk ci alxuraan ay warab yu wuute yàlla di wax jëf ju baax fi muy mujj ak boroom ëllëg ak fi muy mujj ak boroom ëllëg ak ab safaanam su waxee fi muy mujj ak moom ëllëg ci lu baax safaan ba mooy safaan ba am na fu mu ne dee leen def lu baax lu ngeen def yàlla xamoon ne yéen a jëf bu yàgg waaye ëllëg si biir yonent bi mën naa doon seen seere ëllëg jullit doon seen seere ëllëg te ngeen xam ne ëllëg nag da ngeen jëm foo xam ne fii dara du fa nëbb lépp li ñuy weer ci biti ñëpp xam ngeen xam keneen xam i'malu moo ne yonent bi qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduna ila alimi al-ghaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun am na ci alxuraan bu ñu foo xam ne bu ñu fa demee dañuy fekk mu naan ñu ku def nangam am nangam muy tey muy ëllëg am na fu ñuy wax ne lu nit def moom lañ koy fay wa ma tujzawna illa ma kuntum ta'malun ëllëg si biir ku tàllal ñu teg ca it mu neex la mu naqari la yaa ko defoon hal tujzawna illa bima kuntum taksibun ndax nit mën naa wanaasu loo xam ne sàqamiwu ko keneen mën na ko sàqami waaye lu mu ko wóolu wóolu dana ko jéem a sàqami waa doon ko wanaasu ndax moom ak wanaasu waayam léeg-léeg it mu xamal ñu ne li ñuy def lépp mi ngi ne jàkk ja ca loola inni bima ta'maluna alim moo xam ñu nekk faak mbooloo mañ àndal di jayante wala ñu nekk faak mbooloo mañ àndal di laabirante te yàlla rek tax lépp mi ngi jàkkaarloo ko inni bima ta'maluna alim waaye léeg-léeg it mu xamal ñu ne su ngeen ma gisut it am na ñu mu yabal moom yàlla ñuy ànd ak ñun sunu dara du leen ump te ngoon ku jot ñu def rapport déposé fañ ko war a déposé su fekkee lu baax la ñu jàllale fa saasa su fekkee safaan la ñu xaar ba xam waa ji dina tuubam déet su tuubul ñu door a jàllale yabal gi mu yabal ñuy ànd ak ñun nag tekkiwul ne darul xam waaye day àtte ëllëg te àtte daa bari lu mu laaj inna alaykum la xaafidina kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun lu ngeen jëf danañ ko xam bind ko waaye lu ngeen waxit danañ ko jëf danañ ko bind noote ko maa yalfidu min xawlin illa ladayhi raqibun atid mooy kiraman katibin waaye nee na it bu ngeen yaakaar ne yëngub adduna bii li muy xumb jayante bi li mu fiy bari bari lépp fii lay yem rek ba lu la fi neex def saa boo nekkatul fa nga nekkoon toppeetuñu la dara loolu ñun suñu àtte la ñun nit waaye yàlla nee na àtteewut noonu lu waay def lu mu tuuti tuuti yaa xam yaa ko def yow kenn wala aw nit ànd def ko
ñëpp gëm nañ ne yàlla mooy rey ku taxawoon fii ci kaw suuf si ne sañ-sañam àgg na ci di rey nag moom dana xam ne moom sañ ta rey waaye yàlla nee na mooy rey mooy dekkal ëllëg te liñ defoon fii lépp dara du ca naax saay mi ngi ko takk teg ci téere boo xam ne bii luñ ca bind dutu far inna nahnu nuhyil mawta loolu ñëpp nangu lañ ko balaa faatoo am sax léeg-léeg ñu ne kii yàllaa ci des naxaar yàlla koo dégg ñu wax ko amatuñ ci moom yaakaar te mën nañoo dem ci ku ñu am ku ne mën nañoo dem ci moom waaye bu ne yàllaa ci des moom xam ne yàlla rek moo sañal inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin daan ne amul lenn lu nit di def ba noppi moo xam muy lu tuuti ba ëpp te xamu ko sax far xamu ne def na ko wala muy lu rëy ba loo xam ne siiw na ba ñëpp dégg ko illa ahsaha lu dul yàlla bind na ko takk ko teg te bu ëllëgee dana ko teg ci sa kanam ne la lii yawaatu doo ko miim laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha loolu daa am ñu koy wax ëllëg ñoo xam dañ leen tàllal seen téere ñu ne jàkk ja ci mbir mi ba yàgg ji ne yaa waylatana maa li haadal kitaabi laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha kii da ndekete dara mosu ko raw waaye xam nga lu muy amati njariñ léegi wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada ñu xam ne nag kon kenn defalu fi kenn dara kenn defu fi kenn dara yéen lu waay def boppam kenn defalu fi kenn dara mooy man amila saalihan fa li nafsi waaye kenn def fi dara it wa man asaa fa alayha ñaari aaya boobu ni ko sëñ mag bi firee woon daf ne man amila saalihan fa li nafsihi fa lam googu ñu mas ci suuf masque ak yat nee na masque ak yat gi mooy jëf ji waa ji mooy féete kaw fi mu toll ñu ngi toll ci ñenn ñi wute aw jiwu ku wut aw jiwu nam ko war a wute suñu borom taw ba nawet bi àgg mu jënd oto ci kaw jëfam ci baax la war fu mu jëm oto ba jëmee ko fa su dee ko mën a jënd fas mu jënd sa fas bu dee ko mën a jënd warax mu jënd sa warax waaye fu mu jëm daal bu fekkee ca lay war xel mu daal maam cay àndal mooy lii sama ñàq maa ko liggéey fu mu jëm moo ko fa yóbbu waaye wa man asaa fa alayha nee na masque ak suuf amu ci yépp masque yi fa kaw lañu fare nee na mooy ki nga xam ne daa indi ci dëkk bi lu ñuy tere di ko nëbb donte yënu ko ci bopp mi moo ko yenu ndax fu mu ne moo ko fa bàyyi te xelam du ci jógee moo tax masque yépp féete kaw wa man asaa fa alayha loolu moo war ci kaw waaj waaye waaj du war ci kawam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na xëy bis ne ana ci yéen ñi ku bëgg a dem aljanna ñu ne ko ñun ñëpp mu ne daa ami sart de ba ca jiitu mooy da ngeen di gàttal seeni mébét de leen bëgg lu ngeen mën a am te di ko wut ne ngeen ko war a wute te fab seen gët yi ne ko jàkk ci bis bi ngeen fii faatu ñu di leen laxas di teg ñetteel ba ngeen doxale seen diggante ak seen borom kersa ñu ne ko kersa xanaa ay bët koo xam ne gisoo ko nu kersa doxe seen diggante mu ne waxuma kersa yi ngeen di wax kersa diggante yàlla ak jaamam bi mooy boppum nit kii ak la ca aju lépp lu mu cee bëgg a def mu bàyyi xel ne yàlla nga koy gis làmmiñam bii bu mu ca wax lu mu wërta wax gëtam yi bu mu ca xool lu mu wërta xool gémmiñam gi bu mu ca dugal lu mu ca wërta dugal di ko lekk wala mu di ko naan noppam yi bu mu ca déglu lu mu ca wërta dégg kaw boppam bi bu mu ci yen lu mu ci wërta yanoo na ci yen lu moom waaye biiram bi li wër biir bi lépp biir fi mu nekk ci nit ñëpp laalante ak moom li ci kaw laalante nag moom li ci suuf laalante nag moom mu ne bopp ak biir képp koo xam ne def ci biiram ak la ko wër lu mu ci wërta def du def ci boppam ak la ne ca bopp ba lu mu wërta def di fàttaliku dee fu mu toll ne fi ñukk xoy-xoyu àddina yii nee na ku ko def doxale na kersa digganteem ak suñu borom te
yàlla kenn du ko rus mu di la ñàkke lu dul mu di la rus. kon boog suñ mënoon a fexe ba ku ñuy àndal ñu di ko seet bu baax bañ a bokk kese ci am mbooloo rek moo xam ne tudd naa ci léegi mbooloom politique da ngay dégg ku ne jëmul fenn àdduna rek lay am xanaa daa fàtte signature yi ñu signé di ci tëj nit ki wala ñu naan nañ ko rey wala ñu naan nañ ko génn réew mi wala ñu naan nañ nangu alalam wala ñu naan nañ tëj këram wala ñu naan nañ ko def mandat dépôt yàlla xam kañ lañ koy àtte xanaa dañoo fàtte loolu ne ku ko fekkee bu fekkee nee nga ci cell ca nga te àllaaxira dañ koy àtte alaysa allahu bi ahkamil haakimiin loolu bis bu ko yàlla di wax moom rek moo ko sañ alaysa allahu bi ahkamil haakimiin bis ba mu koy wax limanil mulkul yawm moom rek moo koy sañ te ñépp alaysa allahu bi ahkamil haakimiina balee aha kay limanil mulkul yawm ñépp ñooy maasanoo lillahi alwaahidi alqahaar mooy nag al yawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa zulma al yawm tey moom lu waay doon jaay tey mu lamb ku mas a signé kay taxaw fii xool mas a xool signature bi ñu tàmbar ko ku mas a joxe loo xam ne moomoo ko kaay ku mas a mayee te moomoo kaay taxaw fii lu waay defoon dañu la koy delloo laa zulma al yawm li ko waral mooy inna allaha sari'ul xisaab machine bii ngay introsé tic tac tac moo wax la lépp yàlla ko gën a gaaw fuuf ndax lu tuuti la ci liñ jëlee ci xam-xam suñu borom bi ci wàllu xisaab moo tax diggante mbooloo ak mbooloo suñu borom indi na pexe kuy bokk dama bokk ci booloo ma wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa su fekkoonte ne nit ñi faral nañ di bokk ci ay booloo te bañ a bokk mbooloo kese rek naataange dutu fi jóg dana fi sank te dutu fi toxoo te fu ñu gisee mbooloo suñu borom tudd ko ci alxuraan it ñam cay teg mooy kuréel ba gën a bari waaye mooy ba gën a ñàkk solo qaalal mala'u llaziina istakbaru min xawmihi kullama marra alayhi mala'un min xawmihi saxiru minhu kon bokk yàlla na yàlla dimbali war ñu fa booloo nekk te musul ñu ci mbooloom kese rek moo xam ne dangay yore aglabiya saahiqa mooy majorité mécanique loo bëgg rek ñu def ko loo wax ñu def ko yàlla day àtte ëllëg ku ne xiim ci loo xam ne dangaa waroon ne déet ëllëg yi nga ñëw te bis muy gën a jege te bokk yi juróom-benn fukki at ku xas ba am xamal ne li waroon nekk ci sa kanam mi ngi ci sa gannaaw léegi la fiiti ana loo dëgmal yowmal qiyaama bis bu set muy gën di jege su dee alal boo ko amutoon dutoo ko am su dee pal soo ko amul mën nga ko am de waaye bànneexu palu dëgg boo amee juróom-benn fukki at jëm kaw dutoo ko yëg ndax dutoo ko tal léegi tey nga tàmbalee nelaw fi ngay toog ndax doo nelaw guddi léegi tey nga tàmbalee fàtte am na lu ciy mujj foo daan jaar ñu di la tàccu mooy tatagal ci salum gatandu bu dee ci réew mi mooy dajal ay yoxo waaye looy mujje foo jaar ñu yuuxoo loolu nag dara ci àdduna jëru ko loolu du mujj gu rafet moo tax li tàmbalee fii rek lay yem njuumte la waaye bokk ci mbooloo amul njariñ moo xam ne ëllëg si bu ñuy waññantee weex waaye bokk ci ña booloo nag yal na nu ko yàlla defal mooy ñi nga xam ne seenu mujj alhamdulilahi rabbil alamin ndax si Masamba Jóob Sàmb bañ ko ne sëñ bu mag bi nekkatu fi daf ne alhamdulilahi rabbil alamina inna lillahi wa inna ilayhi rajiun daal di firi wax suñu borom ji muy wax ne
wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwali walanfusi walthamarati wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajicuuna joojee ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika hum muhtadun moom la doon firi ñu ne ko lu tax nga ne alhamdulilah rabbil alamin inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ne bu ñu ne ab jullit bàyyi ko na fi danga naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax musiba la manqué na ci lim bi ay irshadaatam ak i tawjihaatam kenn ne ko cay wuutu waaye bu fi nekkoon ak kooku mu gën a baaxati loolu mooy musiba ñu ne ko lu tax nga ne alhamdulilah mu ne moom wan nañu aw yoon jaar teg nañ ci suñ tànk ba ñu ngi te ñu ngay seen dëkk ba te duñu wàññi ko te gunge du àgg moo tax ma ne alhamdulilah rabbil alamin kon bokk yàlla nañu yàlla dimbale si bañ bokk ci mbooloo yi nga xam ne fa ñuy mujj ak ñañ àndal mooy alhamdulilahi rabbil alamin te bañ ñëw boole si ñi nga xam ne fa ñuy mujj mbooloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin